Alham Production. Dobe Pro. Do you now, ginnaaw ñoo ngi ci way ñoo ngi try muy naaw. Ok, voilà gars, gis ngeen li nga xamanteni moom mooy le quart de finale de Micro d'Or, une compétition 100% hip-hop. Ça chauffe toujours sur scène, fii ci Alham Production. On va passer sans plus tarder, mes très chers téléspectateurs, pour le 5e et le dernier match de cette compétition. Donc match bi di daw diggante ki nga xamanteni moom mooy Berto et Jonas. Freestyle. nga di talent ci rap ngeen taal mais sa mbay mbayaan gi daf lay fayat bari say ñi xaan bay kaar seen taw laa soxlaa du mbay gay faya kuy ndey saanu ne ko tey day xaar mu ngi sama biir ba ma saf ay day seen clan bi ay adja ne ko ma leen kalaame tudd ay ndey ema ni nga big office tey doo siiw su mu la ni kee nekk pédophile maa fi mër ku naan su may jël pédophile génie civil day nga des génocide Jonas ngay am ni nga daloo si ñi nar a ñàkk de génnoo si di coupé sa trajet nga dugg si faleel dem caaka jaay maa ngi nugg si maa ni nga tam suñu zone fi ñu kaawe ay bon di fa dil di fa sumoog ñu si miin la ñuy dox dañ ko miin daw coow si lañ dëgg gat dem fu ñu leen des tànk kenn ñu ko tere dee dadu fekk say ruyal fu ñu neex tarin fañ ma lewe day taa ñu teg pëna pour jaar asa ndaw ne bërëng pëne ba tali ba taal gëmuñ nekk tàkk si potentiel ko laay jëru booy di la traag ne si rap di la faj ñu maa too ci maan xalima bi daf la daaj yokk nañ diwlin ak ceeb jël li mën a wax ñëpp dem kepp amatuñu réew royaume lañ am ndax Macky le roi rek kay teg fii taw moo ñu teree lapp ni géej toujours si géeju métti lañ di fay fenkat yore réew mi bañ liggéey laajal alpha pouvoir bi noo du wéy ay nguuru suñ borom rek kadul fay keneen ku fi nekk bis da ngay wàcc daañu la fi jëlee soxla wuñ lay ku nu jënd tamit saxaadis lan lay fay ñun sonn nañ si dund dictature booba léegi ñu ngi gis coupure Ibou Ndafa say jome yabal police yi chaque jour nga gis bavure respecté woonu ay mbaam nga nu def jàppale jeunes yi ay mbaam nga si def daañ la fi ay check it Macky ça ne se passera pas Macky mani ça ne se passera pas comme ça bi pas ça ne se passera pas hey Macky mani ça ne se passera pas non Impro. ginnaaw taxi mokkul dañ lay nokk microphone check si kaw ring bi may teg line by line ay bën si ngay get même boo nekkul ex góolu Chelsea Jonas ngay check ak say dallu basket yaa ngi wekkoo sarbet mat naa la wasila tantal basket taril sarbet yu ma nega Berto lay wax waa koñ ba baadu Jonas dafa bettoon non ma nega bul ber sar Berto bul ber sa daara non ma nega bul Berto impro gis caméra non lii duma ko laal mën a rap te damay raam doo ma dab te damay raam ba ma ñëw samay camarade kii ka naa fàttali ma nem bi si sa reema si sa kii xanaa si kii kay sum ko kilu tey me reema yow microphone check yeah ma nigga gis nga dama génn foo ma foogeewul maa ngi teg gis naa ni da nga xooteeku maa ngi gën a teg tey naa la faj nigga gis nga bro di la jox ay daaj nigga mel ni buuka bon gis nga boy bi nigga si kaw rhyme dafa bon gis nga di nga teg boy yow ak sa karaw dam lay def ni cere maa nigga di la araw boy paa nga gis nga ni may tegee dam lay dag ni paaka gis nga ni may tegee boy bi du sama rom di ka teg ak ay flow boy da nga ñàkk xarom ay John da nga naas boy bi moo la gën a xaat jëm nga mag damal takki jabar fonde famille balaa xaat ay gis nga Rhymes. Jonas dama lay jox rim ci flash yeah microphone check ñu ngi ma jox ci rim ci flash non sekku ñu ko bir ci dum la flash non sekku ñu ko bir ci dum la clash li may teg doo ko gis dafay gaaw ni flash bir ci nigga microphone check ba tey génn guma rhyme bi ba tey maa ngi ci flash bir ci nigga rap tekki naa ci bir ci nigga ndax samay brand ram yi am naa ci money cash bir ci nigga maa ngi nii di rhyme ba tey rim bi dem li may mën dam ko def non je me cache pas toujours le cache bir ci nigga suñ ko sekkee dam lay bàcc rhyme la may teg ba tey génn guma rhyme bi ñu ma jox rim ci cash ba tey di continuer bir ci nigga li may teg daf lay defay daaj bir ci nigga laajal sa waa label dañ la laaj Rhymes bi di ñëw dañuy joxe rim si Alham ay nee na ma rimal ko alxam yee ma nigga xama woon mais tey daa xam boy bi dalay jam mel ni xaaxaam maa da fakka nigga di la ruux ak sama baaraam boy bi dafa doom raam ci biir
check hey yow nigga xoolal sumi daalam motherfucker nigga boy li du lam motherfucker nigga dam lay ñam mel ni lem lu ma joxaat gis nga nee na xam-xam boy bi maa ko ëpp rim flow ak xam-xam check boy naa la damm gis nga di may tegee check it loolu daam boy bi dafa niru benn show wala daam gis nga di may yee gars yi mi ngi show ah diggante Berto ak ki nga xamante ni moom mooy Jonas Berto from Diamaguène Jonas from Chor Diagne alors ça a été vraiment et merci beaucoup pour vous deux de rentrer loxo rek ça a été vraiment ay ciao jaajëf. Votez pour votre candidat en mentionnant son nom plus son numéro dans les commentaires. Alors très chers téléspectateurs gis ngeen li nga xamante ni moom mooy Micro d'Or une compétition 100% hip hop tey nag ñu nekkoon ci quart de finale bi fii ci Alxam Production mais à travers Alxam TV la télé du Nord alors damay jox ñi nga xamante ni ñoom ñooy les membres du jury daal di jox seen xalaat ci li nga xamante ni moo fi jaar avec ces rapports hyper show. affaire yi tàng na affaire yi weex na gars yi joxe nañu loo xamante ni amaan foogoo ko woon sax parce que instant yi pour nga noter rek problème ngay am. mais ñuy wax gars yi ñu ngi leen di remercier di leen jox big respect xam nga affaire yi jaar na yoon te niveau baa ngi yéeg mi ngi gën a yéeg gis nañ talent xam nga si freestyle si impro wala li nga xamante ni mooy rhyme si gars yi ngi ciy génn comme pas possible dañ koy rafetlu bu baax ah dañ koy rafetluwaat bu baax di joxaat MC big respect loolu la am loo xamante ni moom laa ci sànni jox sama gars yi ñu joxe seen impression parce que xam naa ni moom mooy sax da nga leen di wër instant yi nii pour définir quoi. bon. tey moom dama kontaan quoi tey moom dama bég franchement fi ma toog sànq ba léegi maa ngi ñammi yaa ma gën a nëw parce que booy tey dañ ma jox benn affaire bu cool tey booy dañu aj level bi carrément affaire yi dafa nice ba jaaxal ma sax booy tey jéngu nañu xam nga ñëw nañ def li ñuy def tey esmi nii tey ñun ñoo am problème quoi tey ñun ñoo am problème mais booy lépp lu ñu waroon def nañ ko ñëw nañ xam nga joxe nañ le maximum xam nga am nañ compétition yi neex te xam naa ni lu muy gën a dem rek di gën a neex quoi carrément. je pense que gars yi wax na lépp action yi moom tàng na gars yi xam nga voilà quoi grand yi sax laay wax grand yi fi jaar moom bàyyi waaw parce que gars yi ils sont voilà quoi niveau bi ëpp boo xamante ni instant yi je pense que jury beeg muy beneen jury boo fi teg gars yi ils ont danoon problème pour départager ñuy wax juste que ni voilà que gars yi xam ne ñëpp mënuñu jàll tey su ñëpp mënoon jàll dañuy jàllal ñëpp quoi donc on va faire tout pour peut-être xool ba xam rek xam nga ñan la ni gis ni ñoo si xaw a tane sa morom tuuti rek pour ñu jéem a jàll mais bu doon xool carrément niveau yëpp a ëpp quoi sincèrement tey moom am nañ badal yu high level quoi. Voilà très chers téléspectateurs gis ngeen li nga xamante ni moom la membre jury daal di wax ci boy yi et je pense que ni boy yi gis ngeen vraiment ce sont des jeunes yoo xamante ni sont des jeunes hyper talent ñoo xamante ni mën nañ doon ay stars ay superstars à l'avenir alors je vous rappelle que ni tey moo nekkoon le quart de finale demi-finale bi le 2 octobre lay doon fële nga xamante ni moom mooy quand jumy doon koy defee alors donc loolu dañ koy daal di génne exposé que gars yi ñëw ngeen daal di béggee li nga xamante ni moom mooy Micro d'Or mais attention je vous rappelle que ni compétition bi jeexagul quart de finale bi jeexagul parce que vos notes très chers téléspectateurs comptent énormément dem leen gaaw ci fi nga xamante ni moom mooy Alxam TV ngeen daal di voter seen artistes seen rappeurs de ci baax en tout cas on vous donne rendez-vous pour la prochaine inchallah et pour la prochaine ça sera plus chaud plus tamit gën a chaud ci demi-finale bi le 2 octobre inchallah restez connectés sur Alxam TV la télé du Nord bye bye à la prochaine inchallah.